julit bax na ci diko teyilu ci ak dal ak ak yamo dal gi moy baña baj baj jëm nday yoro la chamo yamo gi moy fo taxaw une fa tem ba xamne taxaw nga soru ko ruko ba ñepp xamne ruko nga waye gis ngeen mi boole ñaari sujoodi nga xamne digeunte yi mom do ko meuna xamé du fi tok xol ruko be jekki bi sax du yamo lolou lañ ci bañ ñaari sujoodi mi boole melne ginar gogou nga xamne day ciof man na ñak ci biiru julli ndax señ bi su ngeen sétlo julli gi lepp meudul 40 secondes wala 45 yamo gi baxna ci ak dal ci beurep bo def ak julli fo sujoode nga dal ba nga xamne da nga sujoot so toge nga dal ba ñu xamne da nga tok lolou ci bax la kon julli gi li ci gën moy ni gis ngeen ni kabar yëkëti ne loxom wacce ko Allahu akbar tok jang yi fi njang mu leer te set baj baj wut bi jëm nday joro la chamoñ lolou lañ wax ak dal ak ruko bi batay ruko bi gis ngeen ni ko defé sigi bi taxaw sujoot te xaw baña tampalé ay loxom bu mu upp gis ngeen ciati barami togaay bi nak lañ bëggoon moy baña tok ci sa tank dang koy yëm duggal ko ci ron tank nday jor bi su ko defé tok ci say jekki way soy sujootit nga tali tuuti baña nomu waye baña melne nonu wala abdaw kat di teddi loolu dañ koy téré borom risal sa non la wax so semele bobu tay gis ngeen semele bi bañ ko tambalé ci ndayjor ba ci chamoñ bokk yi kon noko bokk setan li ab tambali la ñu def ko ci julli te fas ko yene defat ci mbollem lo xamanteni ni xéti jaamu yalla la tay man ko def ci cassette nit ñi diko ci jàngé ñu ngi talal loxo itam mbollem bokk julit yépp ci nuñu mëna fexé ba mu tassaro ba ag ci julit ñi ndax gis nañ ni nit ñi raflé wuñ ay sœur raflé wuñ ay dekkway waye diiné lañ raflé té li bokku na ci yoon yi nga xamanteni manes na ci leggeel suñu borom ñuy talal loxo mbolém julit yépp képp ku ci gis lo xamanteni ni luñu wara défarat la ñongi ñaan nga jokk ak ñun ci numéro téléphone yi lépp lu ci waye mëna def itam ci lu koy tassaré bam ag ci julit yi mom itam bo jokk ak ñun ci numéro nu yi da nañ ci jot inshallah assalamu alaykum من الجنة والناس.